dafa bëgg jàkk moo dem wutali boppam ay bant yattal ko boppam ñëw samp ko def ko ñeenti bant daal di fiix ci xolam ne am naa jàkk xolam fiix tubaab bi ñëw buddi bant yi tuur fa ndox sànni ko na ko jàkk xewu fi nga xamee sëriñ bi ni mu mel ku mas a def loolu daf lay choqué waaye déedéet dana cas xelimaam rek rabbana axrijna min hadihi xayrati zalimi ahliha daal na raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa axna akrim bihi rabba ci biir xasida googu nag nga xam ne ci delloo si boppam ci yàlla gërëm loolu nattu bu dina ay bantam sànni nañ ko yelli sëyim di xuloog tubaab bi ba bëgg a xeex ak moom ci banti sëñ bi mu buddi sëñ bi ne càll rek di misaal la fa nekk ci biir xasida googu lay wax ba waxal boppam ne au lieu que muy am lu ko naqari coono yi mu doon daj ci géej gi moo indi agadani alxanaalu min kaydi man xolo wa saaraka naaru xili lii baxri maa yomba agadani muccal na ma agadani xettil na ma agadani génn na ma ci alxanaanu yërëmaa kon ba aji baax je yàlla borom bi subhanahu wa taala min kaydi man xolo ca pexey ka ma bañ sama noon ya ma bañ wasaara mu mujj nag baxru maa yomba géeju maa yomba lii ci man Ahmadou Bamba ka naaril xilli na sawaru Ibrahima ban ko tàbbalee ca bënn ga yaa naaru kuuni bardan wa salaama ala Ibrahima sëñ Tuubaa nee na nam mel ca moom la mujj man géeju maa yomba ga mel ko ci man agadani alxanaanu min kaydi man qala wasaara ka naarul xill lii baxri maa yomba najawtu bi xifdillah min sadwati al ida wali raadum turran wali karabal janna xoolal xasida gi ni mu yéemee ni mu dawee yaram te lii mi ngi ko woyee Gabon ca mu gayee ko Gabon ñu buddi jàkkaam may yëlli say di xuloog tubaab bi bay bëgg a xeex sëñ bi moom di dellu ci yàlla boromam rek génne ma ci béréb bii ci lëndëm gii mucc naa sant naa yàlla waaye nag lukkutub salaata ba muy egg ci masjid yi Rahba la ko yàlla ne bu la dara metteeti bu la dara naqaree sa bant yi ñu buddi wasaare ko naa la fay ñaari jumaa ci réew danaa la fay jumaa ju ne fang ca njéeréem fay la jumaa ju ne fang ca Tuuba loolu mooy saaga li gayrillah fii maa yombaa maa saa qalbi wa alal janba waxalal janba mooy soorolu jolli yi te la gën a yéeme mu oustaz ak fii ci Dakar de Masalik bu doon loolu Touba ab commune la téeméeri juma ak juróom benn fukk fa julli ak du département du région commune ba Touba foo ko dégg téeméeri juma ak juróom benn fukk yooyu julli ak juma waxuma jàkka yi Touba téeméeri juma lam ak juróom benn fukk kañ doon tere julli te juma li gën a yéeme yëlli sëy mii ma la wax keroog bi sëñ Touba defarloo jumaay njéeréem ji nga xam ne moo ko nettalil boppam keroog mag ñi sëñ Touba da leen woo ñu defu sappe mu càpp ndaay di leen nettali xew-xew bii di ko waxal boppam di nettali bantam yéen buddi ak yéen sànni ba muy joxe ndigalu jumaa ji ca la waxoon taalibe bi mu Cheikh Issa Diène radiyallahu taala na ko yàlla ak rasulaay nee na yaay jëwriñu liggéey bi jumaa jooju noppi na ci kanam sëriñ bi ba yëlli say ñëw fa yëlli ma doon xuloog tubaab bi ñëw njëreem siyaare si sëriñ Touba sëñ Touba wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana na ko demal yóbbul ma ko ci jumaa ji wanal ma ko mu xool jumaa ji nu def ak sama bant yéen buddi woon yelli say wër na jumaa ji ba xool ko ba noppi ndax moo doon xuloo yendoo ko ba ngoon ba bëgg a xeex del siwaat mu ne ko nu mu def ak sama bant yi mu ne ko dénnantewul sax mu ne saaxali xayrillah fii maa yomba maa saa a qalbi wa alal janba la ma naqari woon lépp ca maa yomba jeex na takk ndax sama sooroon yi joll la fii ci njëriñ Oustaz Pape sëñ Tuubaa ku ñuy ber la Oustaz Pape sëñ Tuubaa ku ñu war a jàngal réew mi la te waxtaane ko te yàlla rek tax génn kañaan ak parparloo ci xol yi te xam ne benn bis bu ma saa mu nof lay ebut
benn bis bu mës a jóg ngir intérêt personnel amut te lees ko teg mu muñ ko te du jàmbat te du saalit daa gis ay bant buddi di sànni gisoo benn taalib bu lay taxawu nga muñ loola lépp ci doxinu biir ak doxinu biti mën a delloo sa bopp yàlla mën a joxaat sa borom lépp ci bëgg a jàkk ñu di la maaj loo ko di la taxaw foofee fa maa yomba ci wéetam googee mu doon wét li rabbin xafuurin xad maxaan yeddan ba nga xam ne yàlla far na ci ay bakkaaram tàggale koog lépp mu wéet ci béréb boobu doyoon na rek ci histoire bu ñu nee ci réew mii am na ku ñuy tudde Ahmadou Bamba tubaab yi mas nañu buddi ay bantam ca Gabon sànni ko tuur fa ndox di ko reetaan ak di ko ŋëññë au lieu que mu mer naqar wam ca am ca xolam mooy génn ca béréb ba dellu ci yàlla loolu ku dib jullite wax ashhadu an laa ilaaha illallaah war ngaa xam ne kii li ko diina jaral ni mel bu la lislaam ñoree laa wax xam nga nag bu la leneen joree dakkat gis nga bu sëñ Tuubaa dëkkoon feneen dañ koy accepté ay biis lañuy jëlee ki kaar di dem fam ne naan moo gàcceel tubaab bi moo leen toroxal waaye sëriñ bi ci boppam benn naaru gànnaar dana yaa man yuxaawilu wa cheikh inna lahu sha'nan yafutur wala idraak min baay fa xib xëy xëy bati ub ka ubati yi bul ko gam-gamlee boo ko sikki sakkaa demal fam daar keneen na xawaarixu yak fii ka min ha ruju ala xayra xaalin wax damaa rakibal baxra boo xamul ci moom benn xar baax doy na dem ci géej gi dellu si waat nekkewu fam noflaay foofu ci Mayomba am na fa bis boo xam ne nee na ca néegu tubaab ya lal yem ca kaw lal ya ca la doon jullee ndax tuur gun tuur sobe foofu ba mu fees nee na am na bis bopp dañ ko dugal ci magasin boole tubaab yu góor yi ak yu jigéen ña ñay naan di naan ñay tox di ko xër mu ne cell muñ ñu ne ko waaw ndax metti na la mu ne ah déedéet kenn ku ne ci ñun mu kàllaf la ñaari malaaka ngi say magg li may lor a ngi lor malaaka yi ginnaaw malaaka yaa koy muñ naa ko muñ xoolal fa mu yéegal ak muñam foofu fi maa yombal la toog ba yàgg ne xel mi xalam ne yàgg naa fi ndax juróomeel di daa bari ne ca saa si suñu borom daa sotti sama jëmm ji melantaan ba fees del ndax jëmmi xalaat gi ma xalaat loolu ne ma tàmbali tuub ñu gën a bari ma ne naa sant bisu keroog laa jaay njàmbat jënd ko sant na sax du bi sukkur shikaaya keroog laa bàyyi lépp luy njàmbat jënd ko cant jëme sama borom Ablaye Salim al Hanbali nee na nam lun ka misi riqaabil juuf fi adal su melantaan bu ci nekk toll na ni ceeju ginaar sam jëmm-jëmmam fees del mu ne ca béréb boobu te du fayantoo te du dellu ginnaaw foofee mu nekk ca Mayomba di fa wéet toog na fa bis boo xam ne dafa buur na mu ndawal gis ko jafe ko lool poti jardin yii la jël mus ko ne ba mu noppee raxasoo suuf raxasoo saabu nag cas xalima kaddu yàlla gi dara ci kawam na ko am na ci loolu lor yonent yi nee na ko rek laa jaay jën wu mag ak jën wu ndaw musatu ko ci adduna mboolem mu baaxaat yi ko leew da koo jaay te lu gën a metti buy ñëw bu nattu dee ñëw nee na yonent bi dana la suba nangamay am loolu rek la may wax suba daal dana la def nangam foofu rek la yonent bi yam ak man moo tax moo Cheikh Issa jënd na ko bu ma masaa ubbi sama buntu ba ca Gabon bu ma masaa ubbi sama buntu ba ca Gabon gis na saraan yi sol seen bubbi këkk yi ak daal di capp-capp yi xam naa ne ci fitna rek laa yenn bu ma masaa ubbi yam ci ñoom rek xam naa ci fitna laa yenn allahu akbar waaye du saalit du dellu ginnaaw du daw gëm gi ci xol bi du raf wasiqtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi wa ma saala qalbi bi ridasa taqayyudi buy joggi dégg ay rab di ko jam yàlla danaan ko li gën a néew ci ndaw boo ko defee ma xàcc us rek ma xàcc waaye ne xol bi dama naan ko bakk ci ngërëmul yàlla sama xol bii du dañ ci ngërëmul yàlla wasiqtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi wa ma saala qalbi bi ridasa taqayyudi dama naan ko pakk ci ngërëmul yàlla lu xol bi dëgër lu mu yil baj baji lu ma delluwaat ginnaaw ci loola dëgër googu mu dëgër mu Cheikhul Khadim te teewul xalima gi day daw ndeg ment yi koy mar yi koy yéeg du dàq du faxas te du tee xalimaam di daw mbokk yi nga ne lu waral lii lépp mu ne rasulullah yow ngay dem Makka di siyaare ji yonent bi di wax ashhadu an laa ilaaha anna muhammadu rasulullah te mënuloo supporter sëñ Touba Oustaz Modou kooku nuñ koy tuddee xanaa lu waay soxor war naa yéene sëñ yonent bi jàmbaar ju mel ni sëñ Touba
xanaa lu waay bon war naa yéene jàmbaar ju toll ni sëñ Tuubaa Rasulullah koo xam ne waxul ne damaa ñëw woote dara waxul ne sama bopp dara yonent bi alayhi salaatu salaam rek la ne dan te natt yëpp liggéey la yonent lépp liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam rek la ko def amul benn mbir boo xam ne tax na mu jóg baa mu tax mu bëgg ko loolu jëm ci alayhi salaatu wasalaam génne yonent boobu la jël jox ko boppam ba egg ci wax ne sama dammi fidaa'un li xuruji dammi wa maradi fidaa'un li daa'i jasadi dereti Rasulaay bu waroon a tuuru na sama deret tuuru ba jeex bu waree wopp naa ko woppal man wax nga ko léegi xale ci yow ma sab saamina li xidmatil muxtaar benn preuve rek la am mooy li ma tax a jóg mooy liggéey Rasulaay sallallahu alayhi wa sallam moo tax Cheikh Sidi dafa waxoon ne te dana ñëw ci shahada yi li gën a yéeme ci Serigne Touba mooy watt bi ko yàlla watt ba mu dem ba dellu si te jëful lu ñaaw lu ñuy seeli di ko nettali histoire mën ko wax ba gàcce di am Xaadimu Rasuul tey la noonu lislaam gën a bari tey la yàqkat yi gën a bari waaye mënuñu koo gàkkal benn tas mënu la juróom-ñaari ati géej googu gis nga keroog bi mu jógee Mayomba ñu ngi ko yóbbu fu ñuy wax limbar na sëñ Touba nee na lu dul ruugu génn ci yaram daj naa ko fa lépp ci Gabon waaw ci Gabon Mayomba la def juróomi at ñaari ati limbar na nee na mi limbar na googu de lu dul ruugu génn ci aw yaram daj naa ko fa loo xalaat